waykat ba ne bismil ilaahi ma jóg man delloo ci way sëriñ bu baax bu mata xam fajar di way moo jëf lu rëy ci nit ku rëy kii jar na way jëwriñ la woon sëriñ Masamba ne ku bey moo sañ ci woon njarno rikaay daan jaamu yàlla biroom ñu sant nit muy jaamu roy na yoneen teg ca dundal na sunnaam te teewuloon mu daa liggéey sëriñam jàng ak liggéey la dëkke woon ci ab dëkkam ak mbay mu ñor ñu jël jébbal ab sëriñam téeméer yu teg lëf nag ci ay at mësula may waxtu julli mësu ko faat li ma doonoon ay jikkoom tell yéwén lu mu masa am bokkaate ko daawul beru lu mu masa nag waxtaane ndigal lëgëm lu dul ndigal mu teggi ko lu mu mën a doon bu dee ndigal mu seeti ko sëriñ Masamba Gueye jëfal na yàlla teg ca liggéeyal sëriñam moo sell jàng ak liggéey ci la yar bu jabootam ab taalibeeg dooma ci yam ba cib sëtam woyof tabe ku masa tooñ mu baal mboolem jikko yi mu wax fii amu ci benn boo xam ne rafetalu woy moo tax mu wax lépp ci sëriñ bi la woyof tabe ku masa tooñ mu baal sëriñ Masamba ak yiwam xam naa te ne moo yenu loon Seex Anta Mbàkke gaal ga ba mu demee Seex Bamba naa ko raw nga rawaale yi ku jël jëmam jébbal saa lépp ngi jël naa ko day jébbal tey dooma ngi tey sëta ngi mooy ku jëm ci yow du leen gisee màggal sëriñ Masamba Gueye mbërum Seex Anta Mbàkke borom gaawaan yow amal ku am dërëm jëndee ngërëm ngir yàlla ku koy jëfal mu lay musal bur yàlla nee na barkeelu naa ci jéem a wax maqaama yi ne ci yow tegal makat malaama kon ëpp na lii man lottu naa ci di ko wax yow man xiyaam buñ fa dajee yàlla naa ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi jóg leen neexal ko waay kii kat li mu wax jar naa neex ñëw leen neexal ko waay waaw kay jërëjëf Cheikh Bassir wax dëgg yàlla suñ xol